Entre rigueur et plaisir, vous avez su nous montrer votre fidélité. Merci d'écouter Oxygène FM 103.4. 103.4. asalaamaaleykum auditeurs rajo Oxygène ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di namante ko bu baax ak yéen sur la 103.4 ñu ñëw ak yéen tey ci émission spéciale buy waxtaanee lépp lu jëm ci migration rawatina théâtre radiophonique bii di ñu tuddee Ana Sama Xarit ci yoonu tukki yi ñu ci am nag ñaari gan yoo xamante ne dinañ ci waxtaan ak ñoom ku ci mel ni Khadim Faye mu nekk coordonnateur COSPE donc fii ci Sénégal dina si dellu siwaat bu baax ak ñun tuuti ñu xam ana lan mooy COSPE waaye itam ban taxawaay la am ci biile projet naka noonu ñu ànd ci ak Ibrahima Diouf moom itam mu nekk ndaw boo xamante ne rek dinañ ko gën a xam bu baax a baax mu nekk un acteur principal ci émission bii nga xamante ne li ko suuxat mooy waxtaanee migration waaye gën a waxtaanee ci théâtre radiophonique bi nga xamante ne Ana Sama Xarit la tudd ana lan mooy sama xarit yoonu tukki bi lan na ci nekk mu nekk ci un acteur principal boo xamante ne dinañ gën a xamalante ak moom mu wax ñu ci théâtre bi nga xamante ne 12 séries la bu ci nekk war a toll ci 10 minutes naka lañ tëggee scénario bi ana ñan ñoo ci wax bu baax a baax lan yan message lañ ci lancé waaye itam lan moo tax ñu choisir théâtre radiophonique ci jamono ji dinañ ci waxtaan ak moom bu baax a baax balaa ñuy xuus DJ Las ma lay nuyu bu baax damay may rek nga xamante ne moo di Khadim mu présenté wu vite fait ndax waxtu wi yaakaar naa ne yàlla dinañu may ba nga xam ne lépp luñ ci bëgg a waxtaanee dinañ ci dugg waaye naka noonu ñu jox kàddu gi nga xam ne moo di Ibrahima moom itam mu xamal la ñu ñoom ñooy kan balaa ñuy dugg ci teaser bi nga xamante ne mooy ñu tax tey ñu toog fii nga waxtaane ko Khadim Faye maa ngi lay nuyu bu baax a baax mu nekk mbégte ak man saa yu ma la gisee rawatina ci lii nga xamante ne moo ñu boole rawatina projet bii di projet Informa ñu am ci taxawaay bu am solo du ma xuus dama lay bàyyi nga nuyoo ba pare balaa may dellu si waat jërëjëf Kodou di la delloo fay bi di la nuyu tamit di am contentement tamit bu rëy ñëwaat fii ci rajo Oxygène di kontaan tamit ci invitation bi nga ñu defal nii parce que damay am contentement à chaque fois pour mën a ñëw toog ak yow di waxtaan di nuyu tamit auditeurs yi nga xam ne tamit ñoo xel di déglu rajo Oxygène bu baax a baax di leen nuyu bu baax a baax a baax man maa ngi tudd Khadim Faye comme ni nga ko waxee ma nekk coordinateur fële ci ONG boobu nga xam ne mi ngi tudd COSPE mu nekk benn ONG international bu bàyyeekoo fële ci Italie ñu ngi fii au Sénégal depuis une trentaine d'années di liggéey fii ci Sénégal ci wàllum migration ci wàllum insertion des jeunes également ci wàllum agriculture ak sur les questions des droits des femmes ak yooyu yëpp ñu ngi nekk fii nii Ndakaaru ñu ngi nekk tamit Casamance ci Ziguinchor ak Sédhiou ak ci li ñu war a waxtaan nii man maay coordinateur projet Informa bi Informa mooy information formation migration en Afrique de l'Ouest mu nekk benn projet transnational boo xam ne mi ngi nekk ci ñetti dëkk muy Sénégal Niger ak Gambie ba comme niñ ko tuddee rek comme son nom l'indique projet boo xam ne mi ngi liggéey ci wàllum information ak migration ak information formation ci wàllum migration nga xam ne dañuy communiquer informer de façon juste et réelle également de qualité sur la thématique migration. nekk lu am solo Khadim di la jaajëfal itam ci taxawaay bi nga xamante ne am nga ci projet bi dinañ ci dellusiwaat ci kanam tuuti damay ëlbateku rek nuyu Ibrahima Diouf ma lay jaajëfal bu baax a baax ci teew bi nga xamante ne teew nga ko fii dans les locaux de la radio Oxygène ngir waxtaanee Ana Sama Xarit Ibrahima su ma doon laaj tey yow yaay kan lan nga may dénk. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu Kodou ci invitation bi di nuyu Khadim ci collaboration bi donc man Ibrahima Diouf laa tudd alias Paparazzi ñu bëri ñu ma xam ci Paparazzi parce que je suis musicien en même temps et acteur dans le studio Poukaay parce que studio bi de base samay papa ñoo ko fondé ay musiciens lañu aussi ak ay xaritam ñoom ñu formé Jules ñëw tamit participer ci Jules formé ma man tamit ma participer ci donc loolu mooy indi studio Poukaay voilà studio boo xam ne de musique et radiophonique dañuy def ay podcast en même temps ay musique donc loolu mooy studio Poukaay man maa ngi nekk ci podcast bi comme acteur principal Ibou
donc podcast bi comme ni nga ko waxee sànq 12 épisodes la yoo xam ne de 10 minutes de 12 minutes bon 12 épisodes de 10 minutes maximum 11 comme ça donc depuis boobu travaillé nañ ci tournage yi pendant 2 semaines affaire yi xawoon na xat et tout mais toujours dañu am motivation di ko def parce que dafa nekk sujet boo xam ne daf ñu intéressé ñun jeunes yi intéressé samay xarit ñu yàgg ci dégg ay départ ki dem na fii doo xam lan moo tax mu dem donc c'était vraiment nécessaire ñu liggéey ci quoi liggéey ci ak waa COSPE waa ci projet Informa comme ni nga ko waxee donc loolu moo nekkoon projet bi quoi. mu nekk lu am solo projet boo xamante ne yaatu na ñi ngi jëm sax ci njeexital bi mu mel ni am na ci biir série bi nga xamante ne tey mi ngi jàll fii sur les ondes de la radio Oxygène mu ngay jàll fële ca RTS daanaka sax alxames bi en tout cas le 12 ci la donc 12e numéro bi war a jàll dinañ ci waxtaanee waat encore ci kanam tuuti Ibrahima bu ñu doon wax tey ci li nga xamante ne moo di théâtre radiophonique bi mu nekk une série sénégalaise boo xamante ne li ko tax a jóg mooy ñu dégg beneen xar kanam ci ni ñuy waxtaanee ci migration. Pourquoi le choix d'une série radiophonique? Bon, de base parce que ñun Sénégal dañu seetlu ñun jeunes yi surtout ay série la ñuy gën a passé sunu temps di ko seetaan. C'est vrai que bii podcast la jeunes yi gën ñu nekk ci rajo moo tax ñu def ko benn feuilleton boo xam ne c'est basé d'une vraiment histoire réelle boo xam ne sama xarit moo ko dund moom moo doon loué ay moto Jakarta am loué ko kenn ki daw ak moto bi xamul fu mu dem donc lu tax ñu choisir loolu noonu parce que information bi lañ bëgg a jaarale mais ci benn anam boo xam ne dinañ mën a captiver jeunes yi dinañ mën a captiver ñëpp dina amaale comédie dina amaale leneen loo xam ne jeunes yi dinañ ci mën a boole seen bopp en même temps information bi jàll te dañu yàgg dégg ci ay yoonu migration mooy voilà yeneen projet yu ñu mës a dégg ñun sax jot nañ ci refuser ay projets yoo xam ne dañ lay naan wax leen jeunes yi bu ñu dem que daf baaxul te ñun loolu souvent lu ñuy défendre la quoi parce que man jeune la yàgg naa rêver tukki yàgg naa am ay rêves yoo xam ne tukki la donc ku nekk mënoo ko ne bul dem forcer ko bul dem toogal donc li nga ko mën a wax mooy wax informer ko ci route bi lan moo ci nekk danger lan moo ci nekk koo xam ne loo xam ne mën na ko def jëlee ci jàmm wax ko mu xam danger yi mu xam lu si mën a jëlee mais nit kuy tukki moom mënoo ko teree ne doo tukki parce que ñu ci bëri majeur lañ xam nañ dund nañ donc jaral na leen ko donc voilà koo joxul mu lekk mu naan doo ko wax lu muy def donc voilà loolu moo taxoon ñu def podcast bi ci genre feuilleton basé ko ci benn histoire réelle pour mën a passer information bi jaarale ko ci ay routes yu bëri pour gars yi xam ñuy tukki na la ñuy jaaree ak yan yoon lañ mën a demee pour tukki am na gaal mais am na leneen ak leneen donc tukki dafa bëri façon nekkul dem Europe wala dem fii mais dem Touba sax tukki la wala dem Mali dem seeti say mbokk dafa bokk ci tukki quoi. bokk ci tukki dinañ gën a xam lan moo ko yëkkati moo xam Ibrahima nga wax lu am solo mooy ni nga xamante ne donc noonu la ñuy percevoir généralement donc yoonu tukki boobu ban message la ñuy lancé wax nga lu am solo waxati nga ne lii seen objectif nekkul nga ne ndaw bi déedéet bul tukki warloo dem warloo toog wax nga ko lu am solo itam mooy ki nga xamante ne joxuloo ko mu lekk joxuloo ko mu naan mënuloo ko ne defal lii wala nga def lële waaye informer ko bokk na ci li tax nga jóg informer ko tax na COSPE di faral donc di investir ci beneen narrative bu bees Khadim jëm ci migration. waaw Codou comme ni nga ko waxee ci COSPE ñun dañuy liggéey ci wàllum pour jéem a essayer améliorer narration bi nga xam ne moom mooy am ci wàllum migration de façon positive de façon de qualité. Voilà, parce que comme Ibou ni mu ko waxee sànq y a beaucoup de récits yoo xam ne mi ngi jàll ci wàllu migration ñii naan ndaw ñi bu leen dem toog leen ñii naan leen toog leen fii am na liggéey fii ñi naan amoo leen droit dem tukki mais est-ce que réellement loolu mooy migration est-ce que migration de base est-ce que lu baaxul la parce que migration bu ñu ko xoolee à la base c'est un droit humain et c'est un fait social nit ñi ba nit àdduna doone àdduna ba léegi nit ñi sont appelés ñuy bouger ak yooyu moo tax ñun suñ organisation dañuy liggéey ci wàllum droit de la mobilité des personnes moo tax ci kaw loolu nag
pour ñu gën cee liggéey ñu bëgg cee collaborer ak d'autres acteurs que ce soit muy médias yi muy journalistes yi muy chercheurs yi artistes yi pour jéem a améliorer naka la ñuy waxee ci wàllu migration te ci kaw loolu ñu am ci ay pàcc yu bëri yoo xam ne ñu ngi ko ciy def parce que comme wàllum journalistes yi ñu ngi liggéey ak ñoom pour renforcer seeni capacité wan leen naka la ñuy gën a mën a communiquer ci wàllum migration bi pour informer de façon réelle et juste ci kaw loolu tamit ñi ngi collaborer ak les organisations de la société civile pour mën a am ay espace d'échange de collaboration de partage d'expérience pour que ñu mën a joxe la bonne information ci wàllum migration parce que migration c'est une question boo xam ne dafa transversale ku ci nekk am na ci sa wàll boo xam ne mën nga ko ci jouer ba nga xam ne pour que information bi nga xam ne moom la ñuy jox communauté bi mu doon information boo xam ne dina digeste comme Ibou ni mu ko waxee sànq ci wàllum bi nga ko laajee lu tax choix wu feuilleton radiophonique bi parce que dañ seetlu ne chercheurs yi ñu ngi def ay recherches di am ay données sur le terrain acteurs de la société civile bi ñoom tamit ñu ngi am ay données de terrain mais est-ce que seen données boobu ñoom ni ñuy communiquer est-ce que dina egg ci population bi moo tax ñu jéem a def benn travail de collaboration boo xam ne entre ces différentes entités là que ce soit muy chercheurs yi journalistes yi mais acteurs de la société civile ak artistes yi pour que ñu mën a def benn partage boo xam ne partage de données partage d'expérience boo xam ne dina permettre information bi dina egg ci population bi manière boo xam ne ñoom dinañ ko mën a comprendre looloo taxoon ñu expérimenter tamit rajo théâtre radiophonique bi. en tout cas mu nekk lu am solo loo xamante ne gis nañ ko durant tout le processus ba nga xamante ne projet Informa bi tàmbali na depuis 2023 ñu def ci ay formation mu nekk une collaboration riche et franche bu ngeen def ak les journalistes ma bokk ci ngeen renforcer suñu capacité former ñu sax pour ñuy former à travers la fédération internationale des journalistes waaye itam lëkkale boo xamante ne uppukaay studio uppukaay ñi ngi ci ñi nga xamante ne ñoo di COSPE GRDR Cefar Open Arms ak nga xamante ne moo di Carta di Roma ñoom ñëpp boole seen mën-mën boole seen am-am ak seen xam-xam ngir mën a outiller les journalistes outiller les acteurs culturels ñi nga xamante ne ci théâtre lañ nekk ñii di ay rappeurs ñii di ay musiciens ku ci mel ni Ibrahima ñu yor seen studio di liggéey boo xamante ne liggéey bu mucc ayib la fexe ba à travers donc cette série de théâtre wax ak askan wi à travers une fiction boo xamante ne c'est parti d'une histoire qui est réelle dinañ ci dellu si waat balaa ñuy xuus damay jox kàddu gi damay jox sax lenge bi ki nga xamante ne moo ni DJ Lass mu ñamal ñu tuuti ci teaser bi balaa ñuy gën a mën a xuus ci scénario bi Ibrahima daal di ñu wax donc jëf ci fan la jaar. benn suba am ku fëgg ci buntu bi Ibou tëb ci lalam xaritam Souleymane réer na ak Jakarta Patron ci 12 épisodes yi ci série théâtre radiophonique ana sama xarit ci làkk wolof topp leen ci tànk Ibou dem wëri xaritam Souleymane aventure yu mu def dina la xamal ay personnages yu bari ubbi leen seen nopp bu baax waaye fan la Souleymane dem fan nga ne etuma ba nga firima am sa yaay mi ngi toog jaaxle sama yaakaar mi ngi bëgg a jeex dam la wër ba sonn dem na fu ne xamatuma fan nga nekk mbaa du tee nga jël gaal gi dem wala bokk ci mel baale jërëjëf DJ Lass Ibrahima fan la sama xarit dem. waaw question boobu mooy li ñu Sénégalais yëpp di laaj fan la Souleymane dem mais pour ñu ko xamagul je vous invite ngeen déglu podcast yi mais je sais que li ko yóbbu moom bëri na ay firnde quoi comme lu mu doon dund ci famem pression familiale bi voilà jàng na ba am bagam mënul am liggéey muy cag-cag bi demewu fa noonu mu gis ay moroomam wala ay nijaayam nekk kaaw ñëw di indi di tabax mu ne pourquoi pas man tamit ma dem ñii gënuñu ma jéem a lijjanti fàqal mboto bi def lu nekk pour dem
voilà looloo tax Souleymane dem quoi mais ba tey nii kenn xamagul fu mu dem mais ci podcast bi ñu bëri xam nañ fu mu dem. de podcast la ñuy waxtaanee ñi ngi koy jéem a wasaare mu mel ni studio uppukaay ci lëkkaloom ak COSPE mi ngi fexe ba di wasaare bu baax a baax lii di théâtre radiophonique bi fexe ba ku nekk fa mu nekk mu jotee ci ñiy def ay émission radiophonique di def ay émission def nañ ko ci RTS mu mel ni bu fekkee ne mun nga yegg si brièvement rek Ibrahima ci collaboration bi nga xamante ne studio uppukaay ci jàppandalu COSPE mu ngi koy def ngir ñëpp mun a jot histoire Ibrahima histoire Souleymane mu nekk histoire boo xamante ne képp kuy jeune tey rek mun nga gis sa bopp à travers moom ci thème yi nga xamante ne moom la sketch bu nekk numéro bu nekk dafa am lu mu waxtaanee am ay acteurs yu ci nekk parfois muy sa xarit parfois muy sa yaay parfois muy société bi nga xamante ne dañu am wàll boo xamante ne wàll bu am solo la jëm donc ci loolu vraiment. D'accord donc collaboration bi ñun daf ñu intéressé trop projet bi moo tax. Voilà projet bi daf ñu intéressé trop bi ñu ko proposé parce que projet la boo xam ne dafa bokk ak ñun lu ñuy xeex mooy liberté de circulation donc loolu moo gën a tax ñu nekk ci projet bi boo xoolee côté tournage man bokk naa ci ñi casting ñu bëri parce que man Boy Médina la donc xamante naa ak boy yu bëri su may dem concert ñooy ànd am na ñoo xam ne gis naa ci ñoom loo xam ne seen vie la. te bokk na ak podcast bi lu muy laaj comme sama benn xarit bi muy àndal Alpha moom day jaay café fil donc day rap en même temps voilà dañuy yàgg waxtaan ci affaire tukki affaire def lii def laa donc bu mu ñëwee rôle bi ñu ko jox mooy jaaykatu café en même temps mu rap live am parce que à chaque fois dund na ay période yoo xam ne dafa metti woon donc à travers podcast bi am na chance su def son boo xam ne wax na ko ci ba ku ci déglu dina xam ni kii li muy dund moom lay exprimer quoi donc am naa ci beneen xarit boo xam ne voilà moom gardien la dem li ñu ko jëlee rôle gardien la donc ku ci nekk rôle bi nga joué dafa dëppoo ak li ngay dund quoi donc loolu la ñu essayé souvent di liggéey nañ ci nag ak ay comédiennes yoo xam ne ay professionnels lañ ñu nekk Kàddu Yaraax ñu leen di nuyu de passage. mais souvent moom dañuy bëgg di former wu ak suñuy xarit di former wu ak ñoo xam ne amuñu expérience ci affaire yi nga xam ne buñ ci jógee dinañ am beneen expérience defar nañ leen ay diplômes yoo xam ne voilà ça montre que def nañ formation ci podcast bi nii tel ou tel donc côté scénario Jules ñoom ñoo ko liggéey Jules ak benn xaritam boo xam ne ci studio bi la bokk muy Claire Rivière journaliste ñu ngi koy saluer aussi de passage. donc ñoom ñoo liggéey scénario bi ñoom ay chercheur lañ Jules chercheur la kee journaliste donc ñoom ñoo gën a adapté scénario bi mu leen expliquer histoire bi ak affaire yooyu donc noonu la demee quoi affaire yi. mu nekk lu am solo Ibrahima ñu leen di jaajëfal ñooñu nga xamante ne ay professionnels lañ di yëngu ci théâtre am taxawaay bu am solo rawatina nag ci migration muy ndaw yooyu nga xamante ne dañu nekk donc Kàddu Yaraax mu nekk une richesse boo xamante ne dafa feeñ encore ci théâtre radiophonique bi bokk ay ndaw yoo xamante ne c'est de potentiels migrants ci biir ñoom mu am ñoo xamante ne jot nañu génn am ay jafe-jafe yu ñu jànkoonteel dellu si waat tey di valoriser seen art à travers le théâtre di waxtaanee migration ànd ci ak yeneen ndaw yoo xamante ne gëm nañu ne mun nañ toog ci réew mi liggéey fii xam ne itam tukki bi seen droit la mun nañu dem waaye ngeen fexe ba boole seen doole yéen ñëpp ak seen xam-xam di partager information yi rawatina information yi nga xamante ne dañu koy soxla ñaareel waaye duñu xam fan lañ koy jëlee Xaadim mi ngi koy wax sànq mooy liggéey bu am solo bi nga xamante ne chercheurs yi niñ koy def mais malheureusement yooyu les chercheurs bu ñu defee liggéey bu am solo boobu ba pare dañ koy ranger ci tiroir yi ngeen teg théâtre radiophonique di génnee yooyu les données yoo xamante ne dafa nekk ci tiroir yi gën ko xamale ak askan wi à la base ndax bu ñu defee des campagnes d'information et de sensibilisation pour kan la pour askan wi waaye woowule askan di wax ak ñoom ci làkk yi nga xamante ne moom la ñu mën muy donc olof bi dafay am solo waaye itam fexe ba à travers sketch yu bëri yi bu ci nekk ak thème am bu ci nekk ak acteur am ñu fexe ba di xool fi nga xamante ne loolu
moo leen gën a soxal ci waxtaanu migration dafay am solo bu baax a baax. maa ngi koy wax sànq yéen a ngi def ay émission ngir sensibiliser ngir wasaare waaye itam def une campagne d'information digitale boo xamante ne tey plateforme boo laal rek di nga gis ana sama xarit mu nekk loo xamante ne lu am solo la. xëy na waxtu wi du fexe du ñu may ba ñu mën a suivre 12 épisodes yëpp déedéet tey dañ ciy tekki rek yenn yoo xamante ne Ibrahima dinañ ko wasaare lu ci mel ni paparazzi BPM dinaa bëgg nga kiyal ma ko tekkil ma ko lan mooy paparazzi BMP Ibrahima balaa ñuy xuus. waaw paparazzi man de base bi may nekk xale dama bëggoon ay photo ak affaire yooyu noonu léegi nag sama benn yaay souvent moo doon wooye paparazzi di ko foowee quoi mais man de base papa lañ may wooyee après nag bi ma demee ba bëgg a nekk musicien dama doon wut tour naan ban tour moo gën a adapté bu xaw a nduru musicien si laa jël paparazzi mais BPM moom ça suñuy bat par minute ci musique gars yi dañ koy xam BPM mooy temps bi ngay compter pour def ay musique donc moo tax ma jël paparazzi BPM saakol aussi ak sama groupe bi may waajee def ak sama benn bro muy BPM musique Babs and paparazzi musique voilà. ñu lay jaajëfal en tout cas bu baax a baax di profito à travers cette émission di wax di nuyu di jaajëfal itam yeneen acteurs yoo xamante ne ci projet bi la ñu bokk def ci liggéey bu am solo ku ci mel ni Gilles moom itam mu bokk donc ci studio Uppukaay nekk réalisateur waaye itam di nuyu ki nga xamante ne moo di Paola Khadim ñoom Anna ñoom ñëpp donc ñu ngi leen di nuyu à travers cette émission bi nga xamante ne donc bokk nañ ci li tax boobu bii les projets en tout cas juddu waaye itam ñu di ko fësal ci yeneen dëkk yaa ngi wax sànq ñi nga xamante ne ñooy partenaire projet bi ñi nekk Niger ñi nekk Gambie ñu def ak ñoom ay formation ngir gën a wasaare ngir gën a donc ratisser large ñi nga xamante ne ay journalistes la ñi ay société civile ñi nekk ay organisation yoo xamante ne li leen tax a jóg ñun ñëpp rek mooy di xàccandoo di dóorandoo ngir mun a am donc au finish benn narrative boo xamante ne narrative bu am solo Ibrahima damay dellu siwaat ci yow ndax mu mel ni ci biir gis nañ ci biir donc sketch yi ngeen waxtaanee li nga xamante ne mooy les sujets d'actualité quand on parle de migration muy naka la ndaw yi di def tey ngir accéder au rendez-vous ngir mu nekk loo xamante ne parfois c'est une problématique boo xamante ne on en parle mais d'une manière boo xamante ne ku ci nekk rek di nga dund noonu nga koy waxee mu mel ni ci biir loolu am na ay waxtaan yu juddu ci sax ñi nga xamante ne ñooy les acteurs yi doon jouer théâtre bi di reposer le débat soit ñi nga xamante ne Libye la ñuy dem ñi nga xam ne Maroc la ñuy dem en tout cas fexe ba yéen acteurs yi nga xamante ne yéenay les acteurs principaux sujets yi nga xamante ne sujets yi la askan yi bëgg a dégg ngeen waxtaan ak ñoom ba dolli leen ci loo xamante ne donc xaaruñ ko ci woon. d'accord mooy li ñu doon wax rek loolu yëpp. ak mun naa ne ak liggéeyu chercheurs yi la quoi parce que chercheurs yi ñoom ñooy dem di rechercher ba ay Libye ba ay kii yëpp ba am données yooyu noonu donc ñoom dañuy liggéey ak ñoom donc ñoom bu ñu joxee données yooyu noonu ñun ça va nous permettre si sunu scénario dinañ mën a laal yeneen aspect yoo xam ne ñun sax ñi fi nekk xalaatuñu woon ni que loolu am na si migration parce que boo xoolee si yenn programme def nañ beneen projet migration féminine ça nous a permis parce que dem nañ interviewer ay chercheurs ay professeurs ñoo xam ne dañu yàgg ci migration dañu xam migration donc ñoom ñoo ñu permettre ñu am ay données yoo xam ne xamuñu ko woon te données yooyu noonu permettre nañu tey ñu produire beneen podcast boo xam ne dinañ si gën a jàllale information yi noonu pour jeunes yi ak ñeneen ñoo xam ne mosuñu dem Libye mosuñu jaar si yoon yooyu dinañ xam ne yoon bi lii moo fa am lii ak lii ba xam ni keneen kuy waaj a dem dina ne kon yoon bi nii la demee man maa ngi xool nu may def xool nu may protéger woo xool nu may kii wala damay bàyyi toog fii ça dépend si nit ki quoi mais souvent li ñuy wax mooy que nit ki moom mën naa ne la dernière des choses mooy que nga koy forcer ne ko toogal wala voilà parce que ku nekk xam na ne dëkk bi metti na ku nekk yaa ngi tal sa bopp ku nekk yaa ngi tal sa famille donc voilà munoo tal sa bopp di tal lu keneen di def wala lu keneen di kii li nga mën rek boo ko bëggee mooy ñaax ko conseiller ko wan ko mu xool mu xam xalaat ak conscience am lan moo ko doy mu def ko quoi donc je pense chercheurs yi daal ñu ngi leen di remercier te di leen gën a ñaan ñuy ñëw di déggoo ak ñun
bu ñu amee ay idée wala am ay projets yu ñu bëgg a développer ñun dinañ gën a mën a parce que ñun yàlla may nañu chance ñu am ay matériels yoo xam ne mën nañu créer ay affaires yoo xam ne sénégalais yi dinañ ci mën a sukkandiku dinañ ci mën a jot ay information donc ñoom ak ñun mën naa ne pour ñu liggéey yàlla daf ko def quoi c'est forcé parce que ñun dañ ñuy soxla ñun tamit dañ leen di soxla donc loolu daal laa amoon lu may wax ci côté boobu. mu nekk côté bu am solo boo xamante ne Lass balaa ñuy dellu si waat ci beneen sketch boo xamante ne mën nga ñu tegal un tout petit peu ñu mën ci waxtaan dañuy dellu si waat ak Khadim mu mel ni Ibrahima mi ngi koy wax sànq mooy acteurs yi lëkkaloo ngir lépp mën a taxaw may saluer de passage waa Remidef moo xam nekk organisation boo xamante ne bu taxaw temb la à travers Madame Sarr à travers Marina Kabou mi nga xamante ne dañu créer sax benn plateforme boo xamante ne ci campagne jëm ci visa yi lay wax ndaka la collaboration boobu juddoo Khadim. D'accord Kodou comme ni ma ko waxee sànq samay kàddu ñun projet bi dafa am approche multi acteur benn approche inclusive nga xam ne dañ ci boole ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi liggéey ci wàllum migration muy journalistes yi parce que ñoom am nañ rôle ci parce que dañuy produire ay information di informer di éduquer seen auditoire bi chercheurs yi dañuy def ay recherche génne ay données de terrain yi nga xam ne moo leen di permettre ñu mun ko def seeni ouvrage yu ñuy publier organisation de la société civile bi ñoom c'est des acteurs très dynamiques yoo xam ne ñu ngi nekk sur le terrain di rencontrer acteurs de terrain acteurs de base que ce soit muy migrants yi ak communauté bi di xam ñoom lan mooy seeni jafe-jafe ak lan mooy seeni soxla xam lan mooy causes réelles yi les causes profondes de la migration ak tamit naka la ñu war a def pour trouver ci ay solutions ci difficulté pour wàllum protection assistance ak yooyu yëpp moo tax ñun à chaque fois comme COSPE c'est une organisation boo xam ne day liggéey ci wàllum droits humains day liggéey ak organisation de la société civile yi nga xam ne ñoo bokk même vision même approche boo xam ne wàllum justice sociale ci la ñuy liggéey looloo taxoon ñun suñ collaboration ak waa Remidef mu nekk une collaboration bu naturelle boo xam ne am na boo xam ne parce que ñoo bokk ci thématique yi ñuy liggéey parce que lépp ci wàllum liberté de circulation liberté de mobilité des personnes la ci la ñuy liggéey moo tax seen implication ñu gis ñoom it ñu am benn campagne bu am solo boo xam ne ñu ngi koy dérouler boo xam ne ci wàllum visa yi boo xam ne sujet d'actualité la parce que dafa nekk loo xam ne instant yi bloqué na nit ñi pour ñu mën a tukki ndaw ku nekk bëgg na tukki mais conditions yi nga xam ne ambassades yi état européen yi que ce soit état européen ak yeneen état mun naa américain yi ak yeneen conditions yi ñu teg pour yow ndaw gi nga mën a am visa pour mën a dem tukki pour nga remplir conditions yi dafay metti parce que su ma jëlee exemple rek ci yow li ñu lay laaj ñu ne la foog nga am contrat de travail foog nga am bulletin de salaire foog nga am compte bancaire ak yooyu loolu ñaata ndaw ñoo mën a remplir conditions yooyu parce que bu ñu nee yow fii ñi Sénégal ñi am emploi formel matuñu 1 million sur plus de 18 millions de Sénégalais kon ñan nit ñoo mën a remplir conditions yooyu looloo tax waa Remidef ñu teg seen campagne boobu di xeex loolu pour que ñu gën a yombal conditions yi nga xam ne pour nit ñi mën a am ay visa pour mën a dem tukki parce que tukki c'est un droit moo tax comme ni nga ko waxee ak Ibou ni mu ko waxee feuilleton bi dafa ñëw coller ak actualité bi moo tax ñu permettre ces acteurs là waa Remidef ñoom tamit ñu impliqué wu ci kii bi joxe seeni idée mais aussi jouer ci feuilleton bi pour wane def un plaidoyer par rapport à l'endroit de nos autorités pour que ñu mën a dem waxtaan ak les états européens pour ñu jéem a faciliter yoon yi mais également def ko tamit à l'endroit des européens surtout seen consul yi nekk fii ne au niveau du Sénégal ñu xam tamit réalité du terrain bi li nga xam ne moo fi nekk pour que ñu gën a mën a alléger conditions yi nga xam ne pour permettre nit ñi di dem ak a ñëw parce que suñ xoolee ci beneen sens bi ñoom dañuy ñëw facilement suñ dëkk du amul dara lu ñu leen di laaj mais pourquoi ñun suñ bëggee dem mu doon problème te loolu mooy question bi gën a mag boo xamante ne dañ koy posé wu tout le temps. te ñi ngi nekk ñoom nee nañ ñi ngi nekk ci dans un monde planétaire village planétaire lañ nekk léegi ñoom ñu bàyyi capitaux yi di circuler marchandises yi di circuler mais ñiy produire loolu les humains ñu bloqué leen
alors mais loolu neexut a dégg quoi. neexul a dégg mais malheureusement loolu la ñuy dund ñu fasal ko wasaare ko ci série bi nga xamante ne au total 128 minutes la mu nekk ay épisode benn bi di waxtaanee Kumpa Jakarta bu réer bi maanaam le mystère de la Jakarta perdue keneen ki wax ci sëriñ bi ak consulat bi mission invitation visa pour ñëpp gaal gu seer lool yaakaaru Amérique ci Dakar beneen épisode bi nekk épisode 7 ne su nekkoon Afrique nag mu nekk ab laaj bu sampu nekk sénégalais ci Maroc dellu Matam Eldorado ci Sénégal féex ak bayal waaye itam épisode bu mujj bi nekk àdduna bi dafa yaatu mu nekk loo xamante ne réalité la waaye ku bëgg xam lan la ëmb carrément na fexe ba kar donc 12e épisode bi nga xamante ne donc war nañ ko daal di diffuser di jëlaas bu fekkee ne mën nga ñu tegal beneen extrait rek balaa ñuy avancer. ana sama xarit si yoonu tukki. Ana sama xarit une série de théâtre radiophonique du studio Opuka. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Where did my friend go? Ana sama xarit ci yoonu tukki. Épisode 1 Kumpa Jakarta bu réer bi. benn suba ci Gueule Tapée soriwul noonu diggi Dakar midi la woon Ibou mu ngi nelaw ci jàmm ci ëttu këru famiyam. jeune musicien la dafa fanaan studio di liggéey ci albumam bu njëkk. jékki saay am ku fëgg ci buntu kër gi di yuuxu. an sa xarit. asalaamaaleykum. ma ne an sa xarit yaata lay nuyoo. yaa ngi si jàmm wala. waaw maa ngi ci jàmm an sa xarit. ban xarit nga ko xew. Souleymane mooy sa booy boobu may loué sama moto bi. Souley gisuma ko de. dem na 2 jours. dem naa kër yaayam mu ne ma nekk fa mu ne yow la nekkal xam fu mu dugg xam nga. man damaa xam fu Souley ne saa yi bul ma dugal xanaa bëggoo jàmm. Cheikh daa dem ak sama Jakarta. Souley moo dem ak sa Jakarta. bu la ngay rek fii la moo fi xorom. Souley moo dem ak sa Jakarta quoi. yéen ñaare yam mais alku nga yow miy reetaan ak Souley ba ma ko gisee moo ko tàncee moog sama moto dina xam man maay kan. patron bi mer lool waaye Ibou mu ngi ree ba tas. Souleymane nettali woon na ko ni patron daf koy jariñoo bis bu nekk 5000 francs lay jël ci xaalis bi muy am ci Jakarta bi. xaalis bu bëri lool bu liggéey bi doxul Souley daanaka du am 6000 francs waaye Souleymane dafa daw ak moto bi. waa rek ji kay nekk nag yow it xaw fee di wax rek lan la dangaa triste nag. jërëjëf DJ Lass bu mel ni Souleymane dafa daw ak Jakarta bi suite bi nag mën ngeen ko suivre à travers toutes les plateformes yi nga xamante ne ëppukaay mi ngi fa mën ngeen ko xool ci site yi nga xamante ne RTS mi ngi koy diffuser waaye itam dinañ fexe ba Ibrahima wasaare ko à travers les radios communautaires ñu ngi koy wax sànq ndax jël ngeen yenn dispositions yi ngir mën a au-delà de cette diffusion à travers les radios communautaires nga xamante ne dañuy jëfandikoo bu baax a baax les langues locales ñii di wax pulaar ñii di wax séeréer ñii di wax mandeng dafay am solo ngeen fexe ba mën a traduire peut-être bi sketch ndax ëppukaay donc am na jumtukaay yi war notamment une position financière ngir campagne bi daal di wéy même bu COSPE roccee la xam wala COSPE day continuer ak yéen gunge leen ngir kat traduction boobu mën a nekk. Bon d'accord déjà pour traduction bi ñu ngi nekk di xool nan lañ mën a xool jàppalante xool ba xam dinañ mën a traduire en français déjà c'est loolu la ñuy nekk di xalaat mais ci yeneen langue yooyu tamit mën na nekk mais je pense que ça demande beneen force boo xam ne dinañ ko soxla que ça soit si COSPE wala si ñeneen ak ñeneen man damay profiter di wax si juste côté diffusion bi beneen rajo boo xam ne communautaire la wala fépp la nekk si Sénégal bëgg diffuser mën nañu contacter si via Instagram
Ëppukaay 221 comme ça dinañ mën a coordonner jox leen accès données yi ñu mën a diffuser parce que je pense Sénégal yëpp mën naa ne olof bi dinañ ko làkk dëkk boo dem ci Sénégal donc loolu moo taxoon ñu choisir la langue olof ak uniquement wolof parce que pour Sénégal la quoi en ce moment bu ñu nekk di xalaat ni diffusion bi dañ bëgg sénégalais gën ci xuus gën ci am accès gën a déglu donc beneen rajo wala beneen site bu bëgg partager projet bi partager documents yi mën nañu contacter sur Instagram via Ëppukaay 221 comme ça dinañ mën a gën a waxtaan donc mais je pense yeneen langues yi moom xam naa dama koy bàyyi Xaadim bu fekkee mooy loolu ñu projet bi mi ngi jeex au moins ñu ngir mën a accompagner gën a wasaare parce que dafay am solo bu baax a baax en tout cas la demande elle est forte. waaw loolu lu am solo la koddu parce que ñun ci loolu rek la ñuy liggéey pour jéem a fexe information bi egg fu gën a sori que ce soit muy Sénégal que ce soit muy international te yaakaar naa ne buñ ko traduire que ce soit ci langue nasaraan si muy français wala anglais ak yooyu ni nag yokk portée bi. aussi tamit au niveau national vu que am na yeneen communauté yamit yu fi nekk yoo xam ne yeneen langue la ñuy wax muy langue nationale yi dina baax tamit ñu traduire ko tamit ci langue yooyu pour que portée bi gën a mën a sori nga xam ne yeneen rajo communautaire yi nga xam ne rajo yu gën a reculé yi nekk ci dans les territoires mën tamit partager feuilleton bi waa loolu ni nañ ci gën a liggéey gën see waxtaan ak waa Ëppukaay ak partenaires yi xool naka la ñuy mën a defee lool parce que dina gën a jox affaire bi ampleur te dina permettre nit ñi gën a am information yi ba pare poser le débat tamit par rapport ak la migration parce que ñun migration fii dafa am benn vision bu ñu koy lii parce que benn vision eurocentrique la ñuy liwee parce que ñëpp foog nañ ne tukki bi yoonu Europe bi rek la quoi dañuy foog ne pour jóge fii dem Europe la alors que ne comme ni ko podcast bi waxee adduna bi dafa yaatu te yoonu tukki yi bëri na parce que suñu xoolee sax ne africains yi ñi ëpp fi ñuy tukki ci biir Afrique la voilà bu ñu xoolee mën nañu wax ne 1/3 ci migration yi ñoom ñooy dem vers le nord mais la majeure partie ci migration intra-africaine lañ donc de ce fait taxaw seetlu bi tamit war na am solo ci loolu bu baax a baax tamit waxtaan tamit ci cause réelle yi nga xam ne tamit mooy pousse nit ñi tamit ñuy lii muy yenn parce que am na yenn parce que ñun fii à chaque fois dañ am tendance su que ne bu ñu nee migration rek dañuy foog ne wàllum ñàkk la wàllum kii la mais am na yeneen cause sociale culturelle yoo xam ne ñooy pousse nit ñi di leen teg pression boo xam ne pour ñuy mën a dem tukki génn dem feneen voilà te tukki aventure la tamit ku nekk am nga droit dem bouger dem fu la neex ak yooyu foo ko sentir mais nekkul ne nag da ngaa ñàkk wala quoi que ce soit moo tax ngay dem tukki voilà. jërëjëf Khadim nga nekk coordonnateur COSPE donc fii ci Sénégal jërëjëf itam ki nga xamante ne moo di Ibrahima Diouf di jaajëfal itam Gilles Balizé nekk fële ca Marseille moom itam mu am taxawaay bu am solo ci studio Ëppukaay mu nekkoon émission boo xamante ne rek dañ ko doon amal fii ci rajo Oxygène sur la zone de la rajo Oxygène la 103.4 ànd ci ak DJ Las mu gunge ñu ci. donc Kodulum di leen ko doon présenté mu nekk rek émission bu njëkk boo xam ne dinañ ci dellu si waat gën a waxtaan ak askan wi waaye fexe ba wasaare li nga xamante ne existant la ba pare muy liggéey boo xamante ne def nañ ko teg ko ci rajo yi ñëpp di ko dégg ñëpp jëriñoo ci moo ëpp solo ñu tëj ko ci tiroir yi mu nekk loo xamante ne appel la bu studio Ëppukaay ànd ci ak COSPE di lancé ñi nga xamante ne ay producteurs de contenu lañ dañuy mener ay campagne d'information et de sensibilisation xamal leen ne liggéey bi mi ngi fii nañ fexe lu ñu jokkoo ak waa studio Ëppukaay ngir mën a récupérer yooyu la données daal di ko wasaare ndax loolu rek mooy nekk li ko tax a jóg may jaajëfee donc DJ Las mi nekk ci partie technique bi jàppoon ci en tout cas ba ñu mën a donc diffuser émission bi di ana sama xarit ci yoonu tukki bi où est passé mon ami sur les routes de la migration une série de théâtre radiophonique
technique réalisée par le studio Uppukaay kon ñuy jaajëfal bu baax a baax auditeur rajo Oxygène di leen jox dig daje kon beneen bés ci beneen numéro ngir waxtaane lii jëm ci migration xanaa rek ñu daal di paas lenge yi nga xamante ne moo di docteur Mbagnick Diouf ci émission santé bi mu faral di amal sur les ondes de la rajo Oxygène alxames bu nekk jàpp 16h jëm 17h ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. benn suba am ku fëgg ci buntu bi Ibou tëb ci lalam xaritam Souleymane réer na ak Jakarta patron ci 12 épisodes yi ci série théâtre radiophonique ana sama xarit ci làkk wolof topp leen ci tànk Ibou dem wëri xaritam Souleymane aventure yu mu def dina la xamal ay personnages yu bari ubbi leen seen nopp bu baax waaye fan la Souleymane dem. fan nga ne etuma ba nga firima am sa yaay mi ngi toog jaaxle sama yaakaar mi ngi bëgg a jeex